borom xam-xam ñi ñuy dajeel ci suñu salle bi mooy suñu université fa la ñuy waxtaanee. Kon nag li mag ñi daan wax naa ne yiwadi bu ñëwee lépp lu yiwadi bu ñëwee ñu baax ñu buñ ko xëccoo mu lu yiwadi loolu day daal di nekkaat lu yiw. Waaye lu yiw nag bu ko ñëpp di xëccoo mu nekkaat mu si lu yiwadi na ko ñëpp xëccoo ndax mu doon lu yiw. Waaye lu yiw nag dara desu si lu muy ñuy xëccoo musiba lay doon. Yàlla nañ ci yàlla musal kon nag loolu vraiment ñu ngi ñaan yàlla dana baax. Sama nijaay docteur en en économique la. Sama nijaay lañ ko tuddee mu tuddee ko boppam. Sama nijaay dañ ko tuddee ko boppam ne bés bu fi nekkatul kii waaw bés bu fi nekkatul alors yàlla kii man nag du ma dara. Daalube laa ci kër gi njarbaat laa ci kër gi waaw man seen lépp laa macha allah lu waay neex rek teg ma der teg sama xam dem seen yoon maa lay naa lu dul lu ñuy wax ne rek sami ana wa ataana da yàlla waxoon waa kër yonent bi dégg leen ngeen dégg digal ci topp colonel xam naa ne soldat la bugul ko weddi ci seen camp bi noonu lañ ne très modeste très humble il est des meilleurs waaw dañ leen bërkoon leen ne sa ñoom c' est l'ordre c' est l'ordre c' est tout c' est tout donc taalu bi la waaw ñoom man may taalu sama taalu bi sama maam sama maam dafa def ñaan pour am sama yaay Moussa Molo ñaari doomu jigéen la jël dugal ko kër shérif yi.